It's a Mr. Cash, man. It's with some. MCL's alive. Got a vibe. It's my illa. Gang, gang. No love, no respect. Les mains en l'air, tu bouges, t'es mort, les premiers suspects. Mr. Cash, 814, on vise la tête. Ton cerveau derrière la porte, à distance, on te fait la peau. On te bute juste, nigga, pour de l'or. Phénomène D, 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 phénomène D. Yebi fitna ba ma jug du la jig sam dig bee mujjee ci sa xaabu taati sa gaay du dem ma yàq laa fi bu may saw ci sa gerte la yàq xaalis ñu ne mbooloo mooy doole ngeen boole seen doole ba ñëw sama côté ma def ay mboote da ngeen a xoole ma romb ngeen collé dem wuti ji doole ki kenn du ko voté rappeur yi ki jox mu pour jiite Corée mais jiite rap daal seen ak luñ ci boole kaa la ñu xeex ñu kenn du ñu jubboole ñi laaj ñu jot ñëpp xamuñ li bëre ma gis féegi ma collé ma tiif bi nga ko repeat yàq seen carré la fils gis te pare na fils papa du tiit man sama deret du tiis te yàlla bi kenn du ko njiit yoon bi nga gis noonu di la yéene police ku jàpp jàng du fale jiit kon sama jiit man dama pare pour crever roue bi ba xéeri si paan ne leen pour nekk si jàmm ku dul yëg doo ko fekk si baar job sama succès du yéene si jàmm no love no respect les mains en l'air tu bouges t'es mort les premiers suspects Mr. Cash 814 on vise la tête ton cerveau derrière la porte à distance on te fait la peau on te bute juste nigga pour de l'or phénomène D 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 équipe type di la fokkaat 10 règle rouge def sa gal arbitre waxe donc plume fekk artiste amul théorie ñëw practice def si bu nu Travis disque ak tis ànd ak bay bu wéré di kuy faj is médecin ba infractus solution bi nekkul biir hospice su may compter samay mesure de seen dimension dañuy saga artiste te di nga son damay teg lundi mardi dimanche da ngay rap te wete woo loolee climason pardon garçon def si glaçon flow be tàng comme 10 yu Gaston booy seetaan ma fi bindaat son booy reetaan yuuxu kii daa kon li may def si son day mat sans calcul ama plan B am naa plan Q mun naa la fokk ni nga sans rancune boo bañee ma ñor foog nga def sa rax ci jobu Zidane la ñuy gën a wax leelam bu wàdd moo gën a feeñ nelam sa image u rappeur moo gën a feeñ xelam gaynde bu xiif bul fowee no love no respect les mains en l'air tu bouges t'es mort les premiers suspects Mr. Cash 814 on vise la tête ton cerveau derrière la porte à distance on te fait la peau on te bute juste nigga pour de l'or